votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki réew mi ak bokki bitim réew, Facebook bi ak YouTube bi, Instagram, partout ci fépp foo xamante ni yéen ngi fay seetaan télévision bu mag bi di Touba TV, di Touba Ngekokh TV, ñu ànd ak tey suñu directeur général muy Mouhamadul Amin Bara Sarr ak mboolem suñu caméraman yeeg suñu reporter yi ñoom ñëpp ñu ngi tey jii xam ngeen ne fii ci kër Soxna Ndaté ngir couvrir événement bu mag bii nga xamante ni kenn du wax guléet lu mu yàgg def la ngir di ci fàttaliku mbégte mi nga xam ne moom la ñu ku baax ku yiw ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba andil muy tukkim boobu nga xam ne nee na nabaxtukum mahan ala kaddin bada li xabla an ara riddan muhabbada muy wax ne yeena na nun ñëpp ci coono bu yàgg ci moom njëkk muy gis ngërëmal suñu borom loo xam ne dootul jóg mukk ci moom bis boobu nag mu mel ne Soxna Ndaté mii nga xam ne ku ko xam ne Soxna Ndatéem Sëñ Fallu la, Soxna Ndatéem Sëñ Touba la, Soxna Ndaté la moo xamante ni ci département de Mbour, région de Thiès, Sénégal particulièrement nag fii ci commune bu Campement Ngekokh, góor di jigéen di mag di ndaw kooku tuddal am na moom ak alaaxa maanaam ak lëkkaloo ak jaxasoo goo xam ne jaxasoog jàmm la, jaxasoog dolli ko ku yaatal lépp loo xamante ne nii lu yaatal penc mi la ci jàmm ak développement. Tey jii nag xam ngeen ne muy dundal bis bii nga xamante nii dafa bokk ci moom bis bi mu tànn ci fukki fan yi ak juróom ñett yi nga xamante nii ci la ñuy gàttandu le 18 safar tey jii kon di juróom ñeenti fan ci weeru safar wi ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ci tombeek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août. Soxna Ndaté kon tey jii ñu ngi ñëw ànd ak télévision bu mag bi di Ngekokh TV ak directeur général mi nga xamante ne tey jii gis nga ko moom moo nekk ci caméra bi sax waaw kon tey jii bis bi ñaata yoon nga ko defagum. xanaa sant yàlla rek di ñaanal yàlla sama waajur fa ñu tëdd leen fa yàlla yërëm te jéggal leen di julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi nga xam ne gannaaw sunu borom ba mu amee ak nammeel ñu ñëw moom moo tax muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant yàlla nag bu wér. tey mooy ñeenteelu édition bi ma di ko def fii ci sama kër di ci sant Serigne Touba di màggal safar gi di ko dundal waaw Soxna Ndaté ñun dañuy gis safar yu bëree bëri mu mel ne daal safar yi bëri na waaye li ñuy wax cin bëri na waaye bokkul safin yow nan nga mën a organiser safar gi nii nga xam ne noonu la méthode d'organisation bi nga xam ne xaside yi boo koy déglu da ngay mel ne da ngaa nekk biir kër Serigne Saliou fi nga xamante nii fi la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba doon bind téeréem boobu nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni di làkkub Touba maanaam njàng mi ngay dégg ci wetu jumaa ji ci enceinte boobu moom ngay dégg fii ci sa buntu kër loolu ban stratégie la. xanaa lépp rek mu ngi ci sëñ bi boo dogoo ci sëñ bi dalay yombal lépp. xale laa xëy na ci ay at bi ma juddoo yàggul waaye yàlla sunu borom muy dogal moo dogal ma am benn woote muy 18 safar wootewu ma ngénte wootewu ma takk wootewu ma céet benn bés bi la am képp ku ma ko fonkal ma fonk la képp ku ma ko jàppal ma jàpp la muy bés bi nga xamante ne moom la ñuy dundale waajtaayu màggal gi lépp nag sama liggéeyu ndey la ak sama barke baay ak bëgg Serigne Touba xëy na moo tax buñ ci jéemee rek buñ ci nat na bee rek yàlla jàpp ci waaw. lan mooy secret maanaam Soxna Ndaté ndax dañuy gis ne Soxna Ndaté saa yu xewlee rek moo xam ci yeneen xew-xew la rawatina nag ci sëriñ bi maanaam ci bis bi nga xamante ni daal ci la ñuy gën a nemmeeku comme ni nga ko waxee nii maanaam say
yëngu ak sa pas-pas ci wàllu organisation waaye dañuy gis ne kenn du des département bi kenn du des ndax fii boo ñëwee da nga fi gis ay niti qualité yoo xamante ni da lay wóor ne bu ñu doon fukk sax maanaam fukk ñooñu kenn ku ci nekk mbooloo mu bari ñoo topp ci sa ginnaaw loolu lan moo ko waral. li ko waral rek mooy bu fekkee da ngaa nekk ci dëkk juddoo fa am ak ñëpp jàmm am ak ñëpp salaam lu waaye xew la nga jóg defe naa boo wootee li nga wootee jëmul ci po jëmul ci puukareewu jëmul ci lenn ndax ndate campement boo laajtee xale kër ndata saw laa jëm ñu indi la mais nag yàlla sunu borom nam xëy na defar ma moo waral mu jël lii sas ma ko man it ma dëkk ci dëkk bi waa dëkk bi yéene ma bëgg ma téye ma fonk ma jàpp ma lu ci waay di xewle da ngay naan bu ndata taxawulee loolu du baax kon bu ndata xewlee xam nga ne gàlle maalo bu ñu xewlee safar nii rek la mën a demee nii rek la mën a demee waaw loolu daal laa xalaat ne loolu la waaw ndax dëkk bi ñëpp ma bëgg macha allah dëkk bi ñëpp ma bëgg Soxna Ndaté bis bi da nga koy waajal bu ñu ci jógee ren ji moom dafa am xaalis boo xam ne da nga koy dajale mu jëm déwén wala say am di jàmm rek ñoo lay jàppale ci bis bi ndax bis bi moom ku gis ni mel ak ni ma la ko waxee léegi personnalité yi fiy jaabante ci suba ba léegi wala démb sax mën naa wax ba léegi ak it xéewal yi nga xamante ni maanaam daanaka rek dañuy wax ne te ñu ngi ci biir màggal gi ca Touba ci bis bu mag ba xéewal yooyu yëpp xanaa day doon loo xamante ni day am caisse spéciale goo koy waajale wala ndimbali kilifa yi ci département bi ñoom ñoo ciy jàpp wala taalibi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni aussi ak suñ mbokki waa ahlul turux yi nga xamante ni mooy suñ mbokki tijaan yi ñaseen yi waa ahlul kunti yi ak suñ mbokki Ibaadu Rahmaan yi maanaam nga xam ne bàyyiwuñu kenn ñun ñëpp xam nañ ne am nañ alaaxa boo xamante ni jaxasu nga ak ñoom xanaa ñooñu kenn ku ci nekk da ciy jàpp. waa ñun nag bu ñu jógee ci safar gi nii dañuy waajaat pour safaru déwén bu ñu jógee nii ci safar gi tey spécial waaw dañuy waajaat pour safaru déwén ci kàttanu sunu borom ndax lépp loo def rek dafa fekk mu neex sunu borom boo ko defee fekkewaat ko doy na sant yàlla mais dañ koy wàcc dañ koy wàcc kuñ ci fekk nag fekk suñu waaye dañ koy wàcc ci kàttanu yàlla ñu fekk suñu nag macha allah honorable député bu ma limee damay juum ndax moom mooy ndeyu dëkk bi honorable député mooy ndeyu dëkk bi moo tax ma jiitu ci moom may la macha allah amul ku des amul koo xam ne rek des na ci département bi wala nga des ci réew mi waaye nag ci fond bi moom bu ñu jógee maanaam ci safar gi lañ koy waajaat jëm safaru déwén waaw dañuy waajaat jëm safaru déwén benn bés bi daal laa la ne moom laay woote macha allah ñëpp di ma fekk si maam xaalis Sarr bërki démb la ñëw xam nga moom sunu doom la mais sunu lépp la macha allah dañuy ñëw jàpp ci ak doole jàpp ci ak bëgg sëñ bi jàpp ci ak am ci man cofeel macha allah Pape Diogoy Faye docteur Maguette Ba macha allah Ibou Diouf mu Ndeye Awa Ndiaye sa jarbaat de Roqaya Ndiaye sama xarit waa ci Touba États-Unis Daba Ndiaye sama xarit sama rak sama lépp macha allah bu ma limee xëy na dinaa juum wala bu ma juumul tamit du ma matal sëñ Seega Saax ñoom sama sëriñ sama xarit sëñ Abdourahmane ma déplacé ko mu jóge Touba ndax yàlla sama jëmm ju xeebu ji kon man defe naa ni wax dëgg yàlla ak yonent bi bu ma nee yëguma sama bopp ci sëñ bi yëg naa sama bopp ci sëñ bi ndax déplacé kilifa yombul. dëgg la déplacé kilifa yombul wax na ne bu tuddee monsieur le maire Pape Songo Diouf premier magistrat de la ville de Ngexoox député à l'Assemblée nationale maanaam kon tudd na mbooleem kilifay département bi yëpp ni mu ko waxee noonu yóbbaale na ñëpp mi ngi mel ne boo tuddee imaamu ratib yaa muallim lim nga imaam yëpp ak jàngalekat alxuraan yëpp ak ñi nga xamante ni ñooy yar njaboot gi yëpp ci diine kon loolu mooy waxi soxna Ndaté di jàmbaari fakk tëdd di ñayu xare di jigéen ju man góor boo ko séenee muy dem moom jurul ngay laaj ci liggéeyal sëñ Touba Cheikh Ahmad Bamba ci la nekk waaye soxna Ndaté mu mel ne waa Touba Tàggis muy daayir boobu wàcce nañu seen kaddu ci xasida yi mu mel ne xam naa ne war nañoo dem ngir it jege ji foofa àggale liggéey bi foofa kon lan mooy kaddu yu mujj yi ci télévision bi nga xamante ni mooy Ngexoox TV ñu jàkkaarloog directeur général Mouhamadoul Amine Bara Fall. xanaa sant ko rek ndax moom sëñ Saar la bëgg Cheikh Béthio lay nooyee muy doomu Ngexoox mais dëkk ci dëkk bi tekk ci dëkk bi moo gën a wóor fexe na ba ku mu maaseel jamono bàyyi nga Bara Sarr xel mu nekk ci métier man ko
ko macha allah directeur général man ko macha allah tabe di nit ku baax di murit saadix comme yow Bassirou Gueye mii toog dend ak man di ma dékk micro ba tubaarkàlla yéen ku leen woo ci Serigne Touba defe naa di ngeen ko wuyu moo tax ngeen wuyu si ma dañ koy ñaanal yàlla na nekk ay télé lépp lu mu sumb yàlla na ko suñu borom mottali am yar moo wóor am wéeruwaay moo wóor te moom sëñ Saliou mooy wéeruwaayam ak Cheikh Béthio yow nga yaakaar Serigne Touba di ko liggéeyal yow Cheikh Bassir kon dañ lay ñaanal yàlla yow tam yàlla na sa taxawaay yàgg waaw ñee defe naa jërëjëf soxna Ndate Sow xam nga nag tey jii ñu ngi fii ci këram yàlla dogaloon moom lañ doon taalal micro noonu muy addu ngeen koy mën a seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ci plateforme yëpp da ngeen ko ci mën a seetaan su àndee ak dogalu sunu borom kon ñu daal di jàll léegi ci biir tànt bi ngir ñu waxtaane ku baax ku yiw ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul تجاوز يا للأمان فما لنا سواك تنبر في برسقه ما هم كل وسر ومن كروب وخوف نجي الله لا تختبر بما ليس بقادرة ولا بعيب رجاء فيك الله واسخنا معها من ماء كوثر من من كان يرسل ساعة خير ويخلق ساعة كفر وينصر من يأساك الله محمد المسكين لقيار قائلنا بجنة الخلد من عصر الله هم يصلي وسلم دائما أبدا ومن خفه اليوم من دين الله هل يصلي وسلم دائما أبدا ومن خفه اليوم من دين الله بسم الله ما نيان ci yàlla ngir lu baax ne Cheikh Fallou maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim bismillah maa ngi ñaan maa ngi Serigne Abdou Mbacké baax def li ñu màggal Serigne Fallou Mbacké baax bismillah maa ngi ñaan ci yàlla ngir lu baax du ne Cheikh Fallou maa ngi lay dagaan ci
ci barke Xaadimul Xaadim Cheikh Fallu yaa man sa kanam Allah ji Fallu Mbàkke Cheikh Fallu yaa man sa kanam Allah ji Fallu Mbàkke ku bëgg maami Serigne Abdou Mbàkke defal ni ñu màggal Serigne Fallu Mbàkke ba Cheikh Fallu yaa man sa kanam Cheikh Fallu yaa man sa kanam ku bëgg Allah ji Fallu Mbàkke ju leen defal ñu màggal Serigne Fallu Cheikh Fallu yaa man sa kanam Cheikh Fallu yaa man sa ginnaaw Cheikh Fallu yow amoo moroom yaay doomi Ahmadul Xadim Cheikh Fallu yaa ñàkk gi ñaan maami Serigne Abdou Mbàkke ba Cheikh Fallu yaa ñàkk gi ñaan maami Serigne Abdou Mbàkke ba Serigne Fallu yaa ñàkk gi ñaan maami Serigne Abdou Mbàkke ba Serigne Fallu yaa ñàkk gi ñaan doo tas yaakaari ku la ñaan atum njéeréle yaa ca ñaan ngir jëmmee Ahmadul Xadim Cheikh Fallu fay Daaru Salaam maa ngi ñaan ko bëgg Serigne Fallu jugal taxaw ñu màggal Serigne Fallu Cheikh Fallu fay Daaru Salaam Cheikh Fallu fay Daaru Salaam Cheikh Fallu fay Daaru Salaam guddi Rajab siiw na moom mooy bis ba nii màggal ci moom nun gaay Ahmadul Xadim Cheikh Fallu yaa xam sa borom ku bëgg Serigne Fallu Mbàkke ba Cheikh Fallu yaa xam sa borom maami Serigne Abdou Mbàkke ba Xadim xam naa ko si jooy Serigne Saliou jëmmam jaga jooy ku si batam jooy xam leen ni war naay naafila moo jooy ay Serigne Saliou am farata jooy kuy nit ku baax jooy sunu waajo ñëm na Cheikh Saliou du gëstu diina ay Serigne Saliou ñi ne su ko wax naa dégg ñuy wax Serigne Saliou ne ñu ngi jéglu baax آمن وقلمي وأقم مشروب تعب الكلمي وبالرابي وبالجاي أسوادي باستغاثة وإمعان بآمن من القابل الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جلي بالغفران والسغداء وعلم العمل عسل بدر عبي الورى والإسلاء البقايا البلاء وبالأبي غيرة وبالبلاء في سقيب رب كل بناء وطاقتي أكبر رسل من داري سرا وجارا بعبيد الداري وحرمة المقدار سم خالدي وبسبيل الأرض ماسدي وبالآمين المؤمنين والمرافقين ما قبل وصفا والقررا بحق الخائن مجاهرنا الذي أقام الذين بحق سادي وبحق قربان سنين تمسكا بوسواقها قرمة الناس مسلم خارجا سنين قبل المتبع مناقبا ومن أبي بكر عبد الله سيدي يا فضل فعلوا تناي وبسليمان كيد لين وكيد خيره وكل يمين وأمنا عدية عبد الأمان والآن بعد وخمايا وأمنا عدية وأمنا عائسة ابني لما يدخلني في الآن يوم زمان Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.